ngeen may ñu jaajëfee bu baax a baax teewaayu toute la presse nationale et internationale. lii du meeting lii point de presse ñëw pour fësal suñu coalition ak tamit fësal suñu yéene ci Sénégal ak ci ëllëgu Sénégal. ngeen may ma nag balaa may tàmbali waxtaan bi ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu te yàlla def ma nekk ci tête de liste nationale ngeen may ma ñu nuyu gërëm sant te sargal suñu kilifa yi di Serigne Moustapha Sy di Buur ak Khalifa Ababacar Sall di Taxawu Sénégal. di leen di gërëm di leen di sant ci opportunité bu ñu may tey jeunesse sénégalaise mën a taxaw mën a waxal askanam te mën a doxal askanam ndax Sénégal ba jëm kanam. maa ngi dégg léegi nii suma xarit di Assane Diouf di wax ci Dakar ma bëggoon dalal xelam. Assane Dakar dëkku ndaanam la. Assane damay dalal sa xel. Dakar duñ ko fi dégg benn sàcckat te sàcc bu fi bonde. Assane may dalal sa xel. Assane ñun suñu demee ba tànn tête de liste département de Dakar honorable député maire Babacar Mbaye toppal ci ay góor ak ay jigéen te ñoom ñëpp seen loxo yi set parce que ñun Dakar kese képp rek doom nañu am. Babacar Mbaye su ngeen laajee Babacar Mbaye fan la jógee dina leen wax Babacar Mbaye am derrière day bàyyi. su ngeen laajtee Nguuda Dieng fan la jógee ñu ne leen Medina la bàyyeekoo mooy Sédhiou Aram Dieng. su ngeen laajtee honorable député maire Jean-Baptiste Diouf fan la jógee ñu ne leen Grand Dakar la bàyyeekoo. ku lim jum wante fii dama ne golo du béy baaxul di ko du béy boobu bi Dakar du fi am. ñu fi toog tey ne dañuy soxla Dakar bu ñu leen wax ci ban gox dañu bàyyeekoo bi Dakar amuñu base te tekkiwuñu dara bi Dakar mosuñu fi tekki dara kon nag du tey dañ fi tekki dara nañu bàyyi seen xeetu góor marto yi te wax askan wi fan lañu dugal xaalis yi xaalis bi dañu bëgg a xam fan lañ ko dugal dama ne di dalal seen xel yi. Dakar du fi jox benn xeetu immunité parlementaire benn xeetu sàcc ndax mu mën a làkkatu pour refuser de répondre à la justice sénégalaise. dama ne tubaab nee na il n'y a pas de fumée sans feu. dama ne Sénégal duñ fi fenn dañuy yokk rek wante fenn amu fi te di ngeen yàgg xaalis bi dinañu wax fu ngeen dugal xaalis loolu mooy dëgg. te suñ ci eggee ci campagne bi ñoom su leen waxulee fi ñu dugal xaalis yi dinañ leen woon fan la ñu dugal xaalis yi parce que wax ci mooy lan ñoom dañu rëy lan ni suñu demee tey ba ne pat parce que xam nañ bu baax lu ñu def ci ñaawteef moo tax am na ay xeetu ñaawteef mënoo ko fi def te àndoo ak ay kilifa yu mag moo tax haute cour de justice boobu am solo. te wax nañ ko sànq naam dinañ topp sàcc yi wante sàcc yi démb ak tey moo tax haute cour de justice bi moom fi ñu ko teg seen tànk foofu mooy bu baax dinañ ko teg nañ ko tëgal tànk yi. mbokk yi coalition Sàmm Sa Kàddu baar lu tax ñu woowee ko Sàmm Sa Kàddu baar parce que kàddu dafa am solo ci suñu cosaan ci suñu aada lu tax ñu yokk ci baar wooyee ko valeur pour une alternative responsable mooy campagne bi bëgguñu xuloo ak kenn bëgguñu xeex ak kenn bëgguñu teesante ak kenn jaru ko dañu bëgg daal ngeen di gestu baar yi
ngeen di partagé baar yi ngeen di saytu baar yi ngeen di bokk ak mbokk yi baar yi parce que nag bi ndeysaan ma nekkoon biti réew ñu woo ma ne ma Cheikh Yérim Seck di taskatu xibaar dañ ko woo fële ci police ñu ne ma woo nañ tamit suma rak di Bougane Gueye Dany woo nañ ko ci police ma leen lu tax ñu woo nañ ci police ñu ne ñoom daal ci gàttal dañu jàpp sàcc ngeen jëlee ko ci kàddu yi dañu jàpp fenkat maa ngi déglu fenkat naa bëggoon wax ñu jàpp fenkat duñ ko baaraam ne ko yow mii fenkat ne mu mel gis ngeen lu tax tubaab yi seen dëkk yi di jëm kanam dañuy waxante dëgg tubaab lu tax seen dëkk yi di dem kanam dañuy waxante dëgg Sénégal nag dañ ci bëgg a woote masla am na solo wante ngay masla ba ñu lay maasaale loolu moom xarit bi tubaab nee na képp ku dul wax dëgg nee na yow mi moom da lay woy menteur mooy emma moom la ñuy woy fenkat tubaab nee na képp ku mënul nee na moom da lay woy incompétent mooy du loolu tubaab nee na képp ku dóor takku manto nee na moom da lay woy manipulateur mooy emma du loolu tubaab nag nee na képp ku dëgg da lay woy incapable mooy moo tax nit ñi boobu booy yi ma bëggoon wax ak yéen ci nit ñi parce que nit ñi campagne bi dina xumatu dagal naa leen fen du jaaw fen nañu ma jot ci réew mi ñoom nag ñu ko jàppee mooy dañ jàpp ne mën nañ continuer di fen di continuer téye réew mi mënul nekk amaana mën nga fen ba jot ci réew mi wante buy tax ngeen mën a téye réew mi mooy nga liggéey te sàmm sa kàddu gis ngeen ñoom ba ñuy wut réew mi ñoom dañu leen waxoon ci ceeb bi ci diwlin bi ci gaz bi ci courant bi ci suukar bi waaye lan moo fi soppeeku ñoom ñu leen fi waxoon ci ay appel à candidature ñu leen ñoom bés bu ñu faloo daanaka lu fi jël benn doomu aadama di ko jox ay ndombal tànk képp kuy doomu Sénégal da nga mën a def compétir ci li ñuy woy appel à candidature fu ñu toll ñoom ñoo fi waxoon suñu faloo dinañ réduire le train de vie de l'État ñoom ñoo ko fi waxoon waaw maa ngi jëglu ci kàddu ya wante de nommé nañu ba nommé Canaries ak Ginaar ñëpp ngi ci ñoom ñoo fi waxoon suñ fi faloo dinañ fi jëlee lu ñuy woowee ay fonds politique fuñ ci toll pour sàmm sa kàddu da ngay fen moom de tubaab di woy menteur tey manipulation mooy lan lu ñoom ñoo fi diggoon ndaw ñi ne leen suñu faloo mbëkk gaal gi day dakk ñëppay am xëy lu mu bon bu ci nekk na am 150 000 francs weer bu nekk waaw loolu gis ngeen seen bopp waaw mooy tële moom la tubaab di mooy incapable moo tax lii di ful ak fayda mooy mimi boobu mimi foog ñu xamal ko ni que dëkk bi ay góor duñ fi yeewu te maa ngi déglu ci kàddu yi parce que moom mimi dafa yebaate dafa ne dafa ñaawlu ba ñaawlu système moo tax ma ne leen nit ñi te bàyyi xel ci fu may waxee nit ñi nee na day ñaawlu système bi wante moom ci l'hôpital bu système la juddoo moom dama ne système la ko yar ba mu toll nii daanaka mu juddoo ci l'hôpital bu système boobu waaye wóor na doon liggéey moo tax mu mënoon lekk di naan am fu mu dëkk am lu ñuy sol. xaalisu système lañ ko ngeen. dama ne moom nit ñi gis ngeen dëkk bi dafa am ay nit ñu wut liggéey moom nit ñi université ci université système la dem moom muy noonu ñaawlu système bi di ñaxtu système bi moom ci université système bi la dem moom nit ñi bokk na ci xeetu Sénégal yi ba ñu génnee université dañuy dem ENA
ENA daanaka soo fa eggee sax da ngay doon étudiant wante daanaka da ngay daan étudiant wante da ngay am salaire ñu jox la foo dëkk jox la tàmpaay weer bu nekk tegte la ba nga am diplôme ci école système ñoom seen école jooju suñ fa génnee ñoom rek mënul wut liggéey mooy lu ñuy woowee des énarques ñoom dañu génn ENA am liggéey balaa may dee nag ñuy ñaawlu système bi ce sont des purs produits du système ba tey fu ñu dëkk seen kër yi système lañ jox suuf bu ñu doon am kër kon moo tax ma ne leen ñooñu dañu dóor fenn ba jot ci réew wante nag maintenant ils sont face à la réalité mooy maintenant dañu doon gérer boobu nag wane nañu seen bopp ku leen jox ndekki su la diggee añ nga mën ko gëm wante ku la joxul ndekki joxu la añ bët la dig reer soo ko gëmee da ngay fooyee sa xel moo tax ci campagne bi ñoom lu ñu doon woote ak fu ñu doon teg seen tànk dañu fas yéene wan askan bi que lépp lu ñu doon wax lépp lu ñu doon dox amul lenn lu ci dëpp ak dara te Sénégal dafa am fu mu toll ci métit dafa am fu mu toll ci yaakaar lu ñu def naan jàll na wante ñoom lu ñu bëgg a def mooy bëgg a continuer di nax askan bi balaa may tey ñu woote 2050 dañuy foyee seen xel yi 2050 amaana ñu bëri yu nekk ci salle bi peut-être ils ne seront même plus en vie balaa ngay wax waxu 2050 ñoom ñu wax suñu tey ak suñu ëllëg moo tax ñu fal la yow yaa ñu wax moom soo demee ba jot ci réew mi ñaari weer nga soppi réew juróom-benn weer yi nii daanaka juróom-ñaari weer yi nii dëkk bi ñu gën a nekk moo tax ñuy sàkku ci bopp yi fépp ñu mun ci nekk dañu xoolaat Sénégal ku nekk xool lu ko Sénégal jaral du ay question de parparloo du ay question de far du ay question de militantisme question de citoyen la ak question de citoyenneté la parce que Sénégal mënuñu nangu fu mu toll tey ay nit continuer di bëgg a gëlëmal nit ñi di bëgg a nax nit ñi ndax nguur ak bëgg nguur lu tax ma ne leen élection yi foog ngeen jox ndam jox majorité opposition yéen Sénégal est-ce que xalaat ngeen tey am ngeen président de la République est-ce que xalaat ngeen yéen kan ngeen fal da ngeen fal président wala premier ministre ngeen fal xam ngeen président ngeen fal wante opposition bi suñu amee ndam incha allah le 17 novembre 2024 di ngeen soog a am président de la République parce que boobaa ñun suñu taxawaay mooy di contrôler l'action gouvernementale moom di président de la République dañu ko fal pour juróomi at mandat wu juróomi at boobaa moom fauteuil bu mu toog boobaa nag il doit remplir le fauteuil de président de la République parce que pour l'instant Sénégal amagul président de la République te ñoom ñu xamul dañ leen déggul canapé présidentiel dañ leen dégg fauteuil présidentiel fauteuil bi nag mu am fay gën a xëccoo ak président loolu la ñu bëgg nag mu daj biir Sénégal mbokk yi du ma guddal gis ngeen élection yi jarul xuloo jarul xeex waa ji mu leen doon wax démb ak bët bi démb na ngeen xoolaat tey taxawaayam ngeen xool lan la ci def ak tamit lan la leen digoon ak fan la toll ci lu leen digoon loolu kese may wax ci parce que nag juróom-ñaari weer daanaka léegi mu mën at dara soppeeku ci Sénégal dara dëkk bi gën a metti ñu gën a taw xale yi ñu gën a sonn xale yi ngi ci àll bi di bëgg gaal yi di wuti yoon Nicaragua ak ñoom seen suñu yaay nag yéen xam ngeen bu baax fi may waxee xam ngeen fu ceeb bi toll xam ngeen fu courant bi toll xam ngeen fu suukar bi toll xam ngeen fu jàll bi toll xam ngeen fu santé bi toll xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi moo tax dañuy joxante loxo te voté coalition sàmm sa kàddu ndax opposition mën na nekk une fois de plus une valeur alternative responsable ci assemblée nationale na ngeen partagé baar yi na ngeen gëstu baar yi na ngeen saytu baar yi te su ngeen demee ci urne pour voter na ngeen voté
ngir yàlla te ngir ëllëgu Sénégal loolu la am solo ñu ngi leen di gërëm di leen di sant jërë ngeen def mbokk yi